الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. الحمد لله رب العالمين الذي آخى بين المهاجرين والأنصار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه له ولا نذير له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، سيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب والعجم، البشير النذير الذي جاءنا بالآيات والحكم، وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sant yàlla mi nga xam ne moo wax ne rajabu shahri subhaanahu wa taala moo ne weer yëpp maa leen bind, waaye tànn na rajab ne rajab moom féetewoo naa ko. te loolu ku dul yàlla sax am na ci droit, ndax léegoo-léeg mbir yi li ñuy bëri nga ne kii moom sama nit la. yàlla bind na fukki weer ak ñaar, inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahran fi kitaabillah. fukki weer ak ñaar yëpp yàllaa leen bind, yàllaa leen moom, waaye nee na rajabu shahri, rajab moom man choisir naa ko man yàlla mu nekk sama weer. mu nekk weer boo xam ne moom rek la ñuy wax rajabul fardu. boo xoolee weer yëpp dañoo ànd, waaye rajab moom la ñuy wax rajabul fardu, mooy weer wi nekk nii. ñi jàngoon ne weeri nangu ñaan la, parce que ci yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko defal naa la li nga bugg. qad nara taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. ñu doon jiblu baytul maqdis bu ñuy julli, gis naa ne yow yonent bi neexu la. bi mu la neexul timit forcé woo, parce que yónni naa la, majorité bi topp nañ la, loo wax danañ ko gëm, waaye ci respecté bi ma respecté yaa ngi tàllal sa loxo di ñaan naan ma yow yàlla est-ce que doo changé xibla bi mu jublu Makka. man yàlla nagul naa la loolu. li nga ma doon ñaan nagul naa la ko. kañ la ko yàlla nangu? mi ngi ko nangu ci shahru rajab. loolu dafay tegte leen rajab nangu ñaan la. yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam yàlla nanguloon ci shahru rajab, yàlla jox ko sharia boo xam ne yàlla nee na bëgg naa ci ñeenti mbir. yàlla mooy wax de, yàlla nee na ñeenti mbir bëgg naa ko ci yéen, ñeenti mbir. bi ci njëkk yàlla mu ne bindu ma leen rek ne leen maa leen moom, wàccee naa benn loi appliqué ko. non non, gannaaw bu ma leen bindee ba pare yàlla nee na may leen ma sens ma leeral. yuridu llahu, xam nga boo jàngee garab yuridu llahu, yàlla nee na bëgg na lan? an yubayyina lakum, bëgg naa ne leen leeralal. yàlla nee na ubbi leen seen nopp ngeen déglu ma expliquer leen, ma leeralal leen li may wax fan laa ko teg. yuridu llahu an yubayyina lakum. xanaa yàlla mi la bind kañ moom la. ba pare wàcce la benn loi, waaye mu ne du ma la wax ne la forcément defal lii, dama bëgg nga déglu ma leeralal la. pourquoi ma ne la bul def lii? pourquoi léegoo-léeg ma naan la lew na la, léegoo-léeg ma naan la lew la? pourquoi léegoo-léeg ma naan la jëlal lii bàyyi lii? yuridu llahu an yubayyina lakum, yàlla nee na may ma leeral la pourquoi.
lu tax ma ne la bul sëy ak sa yaay lu tax ma ne la bul sëy ak sa doom xurimat aleykum ummahatukum wa banatukum wa axwatukum wa xaalaatukum sa tante xaraam na la sa bàjjan xaraam na la sa jarbaat xaraam na la ah sa doomi nijaay xaraamu la nga ne pourquoi jigéen la yàlla ne la noonu déglul ma leeral la yuridullahu an yubayyina lu tax ma ne la ooral weeru koor lu tax ma ne la ajal lu tax ma ne la jullil lu tax ma ne la bul sàcci lu tax mu ne la jigéen bu ñu ko xasee takk benn jëkkër la mën a am mënta am ñaari jëkkër lu tax lu waa boobu lu tax yuridullahu an yubayyina yàlla ne nag il faut nga déglu mais fooy dégloo ak koy déglu yàlla mu ne la fi ngay dégloo mooy seen bii di alquran beneen poste boo jàpp bu dul alquran mi ngi lay nax parce que du sama seen man waxuma ci man seen alquran bi ci laa tànn ci laa waxee yónni naa kuy modéré seen bi mooy kan mooy sallallahu alayhi wa sallam wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi teg naa fa koo xam ne moom laa yónni pour mu ñëw leeralal la nu yonent bi yàlla nee na wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi loo wax ne def leen ko leeralal lu tax nga wax ko mais nit ñi kañ boo ne leen julli leen il faut nga leeraleen lu tax ñu war a julli yàlla ne ko gars yi saxaaba yi laaj nañu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw mouvement yi ñuy defloo nii ay sëggal siggi jàngali lu tax yonent bi ne leen inna salata tanha anil fahshaai wal munkari wala zikrullahi akbar ndax ci ngeen di tuddee yàlla ci ngeen di jege yàlla ba pare yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen wa jaala qurrata ayni fi salaa lépp lu may jegaloo yàlla rek julli moo gën a gaaw ci jegal ma sama borom mu ne leen julli googu ma leen sant inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari day jaar seen diggante ak yu ñaaw yi te wala zikrullahi akbar yàlla dafa bëgg ngeen di occupé ci moom kon ñeenti mbir laa leen wax bu ci njëkk mooy yàlla nee na yuridullahu an yubayyina lakum bëgg naa leeral fi may leeralee nag mooy ci alquran ki may jottalil mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam te moom mooy ki nga xam ne mooy saadiqul masduq lu mu wax rek wa maa yantiqu anil hawaa lu mu wax dëgg la bokkut ak ñii di animé di seet lu leen neex lu neex nit ñi bokkut ak ñooñu non non yonent bi mooy ki nga xam ne lu mu wax rek dëgg la kon nga ne ko yàlla mais yàlla leeral gi après ñun lan lañ ci amee mu ne yuridullahu an yubayyina lakum deuxième mu ne bëgg naa tamit jubal leen wa yahdiyakum sunnana alladina min qablikum bàyyil xel alquran de nee na bëgg naa leeral bëgg naa jubal leen deuxième fois mu ne li ma jublu ci leeral gi pour ngeen jub wa yahdiyakum sunnana alladina min qablikum ma teg leen ci yoonu ñi nga xam ne jiitu woon nañ yoonu Cheikh Ahmadou Bamba yoonu Haj Malik yoonu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yoonu Imaamu Laay yoonu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne seen oote bi ba léegi ku am xel da nga xam ne lii dëgg la parce que mi ngi continuer maa kaana lillaahi daama wattasala wa maa kaana li xayrillaahi inqataa wa nfasala oote bu ne jib na fi waaye day jëm suuf mais pourquoi oote bi di màgg parce que dëgg moo ko lal parce que alquran moo ko lal parce que ñoom dañoo topp ci yoonu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mu ne bëgguma ngeen sànku bëgg naa leen a leeralal mais li ma jublu ci leeral gi pour ngeen tegu ci yoon bi wa yahdiyakum sunana alladina min qablikum ma teg leen ci yoonu ñi nga xam ne ñoo jiitu woon yàlla moo ne la royal ci ñi passé sunana alladina min qablikum yoonu ñi nga xam ne passé woon nañ moo tax alquran mu ne la sunnat allahi allati qad xalat min qablu walan tajida li sunnati llahi tabdila mu ne dëgg doo mës ñëw mu changé mu moo tax yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko shara'a lakum min ad-diini maa wassaa bihi nuuhan walladi awxaynaa ilayka wa maa wassaynaa bi ibrahima wa muusa wa isa an aqimu diina wala tatafarraqu ne ko joxuma la dara lu bees li ma joxoon Muusa joxoon ko Isa joxoon ko Ibrahima loolu rek laa la jox loolu rek laa la jox kon yàlla mu ngi lay wax ak ne la bëgg naa la leeralal bëgg naa nga jub waaye nag ni ngay jubee mooy da ngay topp ci yoonu ñi nga xam ne toppoon nañ sama yoon te jiitu la rëdd bi ñu jaaroon am ndam kenn jaar ci mais pourquoi yow ngay xool ki nga xam ne dafa échec ngay jaar yoonam yàlla mu ne may naa la xel may naa la bët royal ci ki nga xam ne gis nga ne moom am na tawfiq ci yoonam wa yahdiyakum
sunnana alladina min qablikum ban moo ci topp lan mooy troisième bi mu ne man yàlla tim bëgg naa yuridullahu an yatuuba est-ce que yaa ngi bàyyi xel alquran ñeenti ni yuridullahu an yatuuba aleykum man bëgg naa leen a pardonné bëgg naa leen a jéggal pare naa man yàlla parce que xamu leen woon xamal naa leen leeralal naa leen teg naa leen ci yoonu siraatul mustaqim léegi nag ku defoon erreur te xam woon te xam yàlla mu ne ba léegi pare naa pour jéggal la xoolal yàlla ci mbaaxam rek mu ne yéen sama jaam yi pare naa pour nangu tuub pare naa pour jéggal leen wa yuridu llahu an yatuuba aleykum ba léegi yàlla mi ngi lay xamal ne la man maa la bind waaye man maa la gën a xam sa bopp parce que doomu aadama nga matoo xam naa ne da nga def ay erreur xam naa ne da nga tarxiis waaye nag léegi gannaaw indi naa alquran leeral teg la ci yoonu siraatul mustaqim léegi nag li nga defoon ci ay erreur man pare naa man yàlla pour nangu la ko tuub yuridu llaahu an yatuuba aleykum mooy troisième bi quatrième bi nag nga bàyyi ko xel bu baax a baax parce que ci ngay xamee alquran ne moom rek moo xam nit ki bu ci topp mu ne wa yuridu llaahu an yuxaffifa bëgg naa oyofal atte bi ma teg loi bi ma teg man yàlla bëgg naa ko oyofal ci yow pour nga mën ko appliquer yuridu llaahu an yuxaffifa ankum parce que man yàlla xam naa ne wa xuliqa al insaanu daifa xam naa ne dama laa bind mais ku faible nga moo tax atte bi yàlla mu ne maa ngi koy oyofal moo tax il faut nga def attention ci waaraate bi ngay déglu ci alquran bi ngay déglu il faut mu génnee ci alquran il faut mu am argument yu wér ci alquran parce que yàlla soxorut benn yoon yuridu llahu bikum al yusra man yàlla bëgg naa lu oyof ci yéen wala yuridu bikum al usra zalika taxfifun min rabbikum wa rahma gisoo at yi ñëw ci alquran yëpp yàlla wax na ne xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oyofal gi ma oyofal ci ñoom bokkut ak yeneen xeet yi mais alquran boo ko jàng doo ko xam nga mënoo wax ci alquran te jàngoo ayaamul arab taariq al arab qawmu samud qawmu hud qawmu luut qawmu nangam ak nangam yonent yooyu yàlla yónnoon bu njëkk ak yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam duñ benn seen xeet yi duñ benn am na ñoo xam ne ñu ngi wax ci qawmu luut mooy ñi nga xam ne ay góor jigéen lañ ñooñu atti bi leen yàlla teg jàllar bi suuf seen kaw ak xeeti yonent bi duñ benn de parce que yàlla moo ne yonent bi kuntum xayra ummatin uxrija linnaasi yow yaay xeet bi gën boo xam ne mas naa koo génne may naa la loo xam ne mayu ma ko ñeneen ñi ci ay yonentu may naa sa xeet oyofal naa loo xam ne oyofal na ko ci ñeneen ñi kon kañ boo bëggee atte ñaari xeet yi ayaamal arab du nangu taarix du nangu parce que yeneen xeet yi seen yére bu tilimaan permettre leen ñu solaat ko dañuy sànni rek mais xeet yonent bi sallallahu alayhi wasallam même bu ko soobalaale da ngay fóot nga kii xeet yonent bi rek la yàlla may ne buñ bëggee def lu bon bàyyi ko parce que ragal nañ yàlla mu ne ma bindal leen tuyaaba parce que bàyyi nañ ko ndax ragal nañ ma mais yeneen xeet yi bu ñu yéenee rek yàlla bind yàlla du leen muñal dara kon keñ il faut nga bàyyi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci boppam ak yeneen yonent yi am nañ ay différence xeet yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñeneen ñi am nañ ay différence yàlla wax na ci alquran ne wa maa qawmu luutin minkum bi baid wastaghfiru rabbakum mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi lay fàttali ñii nii laa leen defoon haat bam mooyee nii laa ko def qawmu luut bañ ma fonto yi nii laa leen dóoree waaye nag yooyu yëpp erreur yooyu yëpp say xeet mën nañ ko def waaye ñoom bu ñu ko defee wastaghfiru rabbakum wax leen ne am naa ordonnance mu leen bindal mooy istighfar wastaghfiru rabbakum moo tax ma ne la attewoo ci alquran mooy nga xam nas bi aaya dana ne ci baqara aaya nekk ci sabbi isma rabbika di ko firi mais boo jàngul yëpp nag bu gis bële rek nga ne da ngay attewoo bi moo tax yàlla wax ci alquran ne inna hada la fi suhufi al ula suhufi ibrahima wa musa gis nga yàlla bi mu wax ci alquran dafa leeral ba ci yàgg mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ma la wax li yëpp nag mi ngi ci téere ibrahima mi ngi ci téere musa inna hada la fi suhufi al ula suhufi ibrahima wa musa moo tax mu ne alquran afala yatadabbaruuna mu ne da leen xalaat su ma tatafakkaru ba léegi sa atte bi loi bi yàlla indi yàlla mu ne même boo jàngul alquran may naa la yow ci xel mu sell mi mu la may rek loo ci dégg automatiquement war ngaa xam ndax lii raisonnable na wala raisonnable parce que sa
ah déggoo mu ne yàlla mu ne xam-xam baax na waaye am na lu ko gën a baax mooy lan muy xereñ yutil xikmata man yasha wa man yutil xikmata faqad utiya xayran kathiran mais boo amee gerte kañ te mënoo génne diw amul njëriñ yow yooyu rek nga ci man moo tax yàlla mu ne bëgg naa ngeen di segg mbir mi muy di ko jëriñoo li nga jàng am na loo ci war a déggee leçon bi am na loo ci war a déggee du imaam firi ne rek lan la firi waaye lan laa déggee ci xutba gi yaa ngi ci déggee ne yàlla nee na man sax damaa leeral kon ku ñu wax leeral yuridullahu an yubayyina lakum yaa ngi ci déggee ne yàlla nee na bind naa loi boo xam ne sama jaam yi ma gëm nañ ko appliqué waaye application boobu ñoom lay jëriñ pas man parce que mooy tax ñu nekk nit mooy tax ñu nekk nite mais awma complexe man yàlla wax samay jaam ne leen li tax ma ne leen def leen lii moo tax ah ba pare soo ko jàngee di ngay gis ne xel nangu na ko kon yàlla ñu yàlla dimbale ñu mën a tënk ci alquran bu yàggut maa ngi dégg ci journal bi ñu ne parité mairie yi ñu fal dañoo fal benn góor troisième bi quatrième bi mooy jigéen ñu ne gars yi bañ nañ ko man loolu islam moo ko ñu ko wax innal muslimina wal muslimaati bu leen nangu gars yi di sàcc seen test yi di ko appliquer seen kaw yàlla ci boppam moo ne jullit ñu góor ñi jullit ñu jigéen ñi innal muslimina wal muslimaati mënuñoo indi dara loo xam ne daf ñuy jaaxal ci diine ji parce que islam moo organisé wu islam moo leeral islam moo indi yërmaane islam moo indi équalité tolloo innal muslimina wal muslimaati kon yaa allahu yaa rabbi ñu ngi lay ñaan ci barke alquran al karim ci barke yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barke rajabul fardu bi nga xam ne yaa wax ne rajabu fard yi ñu ngi lay ñaan ne la Sénégal a ngi nii gis nga loo xam ne ñun gisuñ ko xam nga yow yàlla loo xam ne xamuñ ko am nga doole boo xam ne amuñ ko kon yaa allahu yaa rabbi ñu ngi lay ñaan ni nga wattoo alquran yàlla nga ko wattoo suñu réew muy Sénégal yaa allahu yaa rabbi yàlla ñu may réew moo xam ne réew mu dal lay nekk yaa allahu yaa rabbi ñu ngi lay ñaan képp koo xam ne sa yéene rafet na ci réew mi ci jàmm ci salaam yaa allahu yaa rabbi kooku yàlla nga ko may ndam yàlla nga ko dëgëral yaa allahu yaa rabbi ñu ngi lay ñaan ci barke yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne yaa ngi la réseau pour jax-jaxal ñu suñu réew yaa allahu yaa rabbi yàlla nga coupé réseau boobu noonu yaa allahu yaa rabbi yàlla ñu may réew moo xam ne ñun ñëpp dañ ciy gis suñ bopp kenn ku ne yëg ne maa ngi Sénégal waaye maa ngi Sénégal goo xam ne kenn dominé wu ma maa ngi Sénégal goo xam ne lu ma liggéey maa ko moom maa ngi Sénégal boo xam ne du ma tëdd di tiit maa ngi Sénégal boo xam ne nii am naa sécurité bu doy te sécurité dëgg-dëgg mooy xafisu yaa allahu yaa rabbi yàlla ñu sécurité sa bopp yaa allahu yaa rabbi yàlla ñu may ay borom xam-xam yoo xam ne dañuy bëgg joxe xam-xam te yàlla tax yaa allahu yaa rabbi jàng mi rëng-rëng na te yow bu la neexee nga tegaat ko parce que yaa wax ne wa yuridullahu an yahdiyakum kon yàlla ñu jubal ba jàng mi teguwaat ci yoon yaa allahu yaa rabbi yàlla ñu xamal xam-xam boo xam ne dafay jëriñ waaye yàlla boo ñu jox xam-xam boo xam ne dafay indi fitna parce que xam-xam bu fekkee fitna lay indi xam-xam boo baaxul yaa allahu yaa rabbi yàlla ñu yar si jikko njëkk nga ñu jox xam-xam yaa allahu yaa rabbi ñu ngi lay ñaan ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci barke rajab ci barke mbooloo mi nga xam ne yaa wax ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mbooloo mi duñ tegee lu may yàlla am na kum ci rus nga xam ne bu ne amin yàlla nangu yaa allahu yaa rabbi ñu ngi lay ñaan réew moo xam ne jàmm daf fi sax jàmm bu ñuy dox jàmm bu ñuy lekk jàmm bu ñuy naan jàmm ci école yi jàmm ci ensemble yi jàmm ci ñëpp ya allahu ya rabbi mën nga ko am nga ko yàlla na ko def wax nañu àjjuma heure nangu ñu yàlla surtout fi imam bi di toogee udullah wa antum muqinuna bil ijab الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسه وسلس بالمؤمنين من جنه وإنسه وقال تشريفا لنبيه وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر يوم الدار العظيم اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بالقهر من علينا جسرا
فاقسم بالقهر من علينا جسرا فاقسم بالقهر من علينا جسرا اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من بلاء كورونا واكشف عنا من بلاء كورونا واكشف عنا من بلاء كورونا واكشف عنا من البلاء ما لا يشفو غيرك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما إن الله يأمر بالعدل وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء